ay job chéri Amina mbëggeel moo neex di ña séri Sofina mbëggeel moo neex ari chéri Amina noppil Pape Cheikh kay noppil Pape Cheikh non mais chanson là va me tuer de oh c'est grave noppil Pape Cheikh xam nañ ni woy bi neex na mais da ngay muñ rek. wallaahi bëggeel la ko bilaay sonal metti na mbëggeel dafa neex ndeysaan. waaye bul jooy noppil. bilaay c'est que woy bi day dugg sa biir kii bi sa biir yaram. Alors imagine cette chanson dans ton yacht en croisière. ce serait yaa ngi yokk xar mi kawar de Fatim. Superbe. ce serait trop. bul dégg naa boo kontaanee da nga ci mën. c'est le seul individu waaw moom day dekki. may leen ma benn non mais li ma wax dara néew ci waay yéen douze waay non bu leen ma gaañ. non buñ ko yàq sax. ndeysaan non buñ ko yàq. nee na Pape Cheikh bu kontaanee yi dese. oui day dee. woy bi ñëw rek Pape Cheikh noppi. morceau bi nag maa ngi koy may. madame yow laa koy may sa madame. dinañ ne le testé de Pape Cheikh et de. madame Diallo. buñ ko mu jooy rek yërëm ko ba pare jooy bi dafa ànd ak tempo de sànq de na. sa jabar laa ko doon may. yaa ma